xaw a manqué tuuti originalité nga baal ma. gëm sa bopp bi nga ko yëkkatee mu am coow kii ne maa ko moom kii ne maa ko moom et puis mu nekk lu ñu yàgg a dégg mu nekk tur bu ñu bëri di critiquer sax. ndax gëm sa bopp bi. nga teg ci les jàmbaar nga xam ne bu ñu ko waxee xel yi dem ci soldat si dem ci neneen ak ñeneen. dafay manqué originalité ni ñu doon déggee soppi ni ñu déggee Pastef ni ñu doon déggee ay jàllar bi ak yooyu c'est-à-dire originalité yooyu la ñu gisul ci gëm sa bopp les jàmbaar. lan moo waral lool te pourtant ci société yi ngay créer dañ ciy gis originalité léeg-léeg ñu dégg d'accord léegi ñu dégg buy gi mais ci politique c'est quoi. li ma mën a jàpp ci kàddu yi nga yëkkati. xam nga pata sama dàqal ñam bi ku ñu ci tëj rek sa avocat mu baaxul. mais kàddu yi nga fi yëkkati yëpp ay kàddu wolof la. et ay mots génériques la yoo xam ne ku nekk. c'est-à-dire originalité bi laay wax rek xam nga c'est juste xam nga par exemple boo waxee soppi xel yi dem ci Ablaye Wade c'était vraiment original. nga wax Pastef. xel yi dem ci Ousmane Sonko da ngay xam ne lii c'est original. mais ay gëm sa bopp les jàmbaar. Bougane est-ce que tey ci Sénégal boo nee gëm sa bopp xel dina dem ci kenn ku dul Bougane déedéet. moo tax ma ne la pata sama gënal ñam bi. ku ñu ci tëj sa ku ñu ci tëj kaso. sa avocat moo baaxul rek. d'accord jërëjëf. alors Bougane ma gis ni da nga indi opposition bu tàng nag. vraiment gis naa ni jamono ji métti na xaw ma lu tax. bi fi Macky Sall di nag gis nañ ni nga opposé woo. mais avec Diomaye ak Sonko. dafa gën a métti. lan la dafa am lu ci rax wala lan la. Macky Sall dañ ko seetaanoon. may ko mu def li ko neex. ñii fi nekk ñu nag ñoom ñoo bokk génération. li ñu mayoon Macky Sall du ñu leen ci may tarafatal ay et puis nag il faut pas être plus royaliste que le roi Pape Ngagne. moom le premier ministre ku ne dégg na ko mu ne sama tànk seen tànk ku ñu fi falati bu leen ko may état de grâce moom si boppam bëggul état de grâce waaw lu tax ngeen bëgg yéen ñun ñu jox ko état de grâce Sénégal. c'est du sérieux gis nga état c'est du sérieux moo war a tax kenn ku nekk surveiller liggéey bi ñuy def ñoom comme du lait sur le feu maanaam war nañu taxaw di leen saytu di xool fu ñu jëm naka la ñu fa jëmee nee naa la Macky Sall la ñu ko mayoon ku su néew dootuñu ko may kenn rawatina nag ñii nga xam ne ñoo bokk ak ñoom pas-pas ci ni ñu war a yoree réew mi ci naka la ñu war a doxalee réew mi. xëy na parcours yi du benn waaye yéene bi ci soppar ñi li fi nekk ñoo ko bokk. kon duñu leen may. d'accord dara. ok parce que li ñu bëgg. et je vais vous rassurer. bokkuma ci ñi am yéene ñi fi nekk échoué xam nga lu tax je suis un entrepreneur. ñii fi nekk bu ñu échoué juróomi at yi ñëw musiba naaru laay lay doon pour ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy jóg di taxan. bu ñu réussir nag. bu ñu réussir bu ñu ñëwee ñun def lu gën lu ñu doon def. bu ñu réussir kañ doo ñëwaat. non si bu ñu réussir ñun ñu def li gën lu ñu doon def. xam nga il faut qu'on évite cette logique politique. il faut qu'on évite cette logique politique. nii rek dafay kii ci. merci jërëjëf. il faut qu'on évite cette logique politique. ah non da nga ni ñaanoo ñu échec. d'accord na. tout à fait ñaanoo ko. déedéet. bu fekkente ni lu dëggu la ci yow xam nga ni bu ñu réussir pare nga ci. gëwuma loolu. d'accord. xam nga lu tax. dama am parcours. boo xam ne tey mun naa taxaw ne diw mi ak diw mi seen àdduna bokk naa ci ñi ko defar. ànd na ak ñoom muy ay junniy nit. yàlla def seen wërsëg jaar ci sama loxo. loolu ma def à un niveau micro na ma defee lu tuuti. noonu laa am yéene def lu ëpp loolu bu fekkee ne am naa possibilité nekk ca fa ñuy décider. moo tax ma ne la gëm-gëm yi du benn. Pape moi je suis un passionné du Sénégal man Sénégal rek moo ma ñor aw ma beneen soxla aw ma beneen yitte bu dul sénégalais bi mënal boppam. que le sénégalais mën a dund dans la dignité. et dans la décence. d'accord léegi président Bougane. Pape Ngagne da nga wax ni état c'est du sérieux. tout à fait opposition aussi c'est